wax ba na nga denc li nafsika ñeel sa bopp xalaat tamaade ci lu sax mooy dog boo xam ne danga koy roote aw yiw ci sa digganteeg sa borom mag ñu baax ñëpp loolu lañ defoon koo ci dem da nga fekk ci moom dogub alquran bu muy jàng boo xam ne du ko jëllal bari na ci ñoo xam ne daan nañ def waqfu ñaar fukki sit ñun daawul jëllal wala lim bu takk bu ñu war di sikkar ci turu yàlla te jëmmi yàlla rek tax ñu ko daan def ngir laabal ci seenu xol leeral ci seenu xel dundal ci seenu ruu ngir jege seen borom subhanahu wa taala wala ñu am ko ci xasida yi waaye lu mu ci doon rek yàlla rek moo daan tax nga xam ne yaa ngi koy artaxale sa digganteeg sa borom di ci jiim di jegelu sa borom subhanahu wa taala mooy daxiratul wirdi min al awraadi léegi nag ñu bari defatuñ ko benn yeccene mel ne ña ngi koy defit ñu ci bari nañ koy defee bokkut ak na ko seeni baay doon defe wala seeni maam am na ci ñoo xam ne danañ fekk rek dara ci seen baay wala seen maam waaye na ko seen baay ŋabbe woon wala seen maam jooju ñoom ŋabbe wuñ ko noonu ndax ñoom mag ñi dañ ko daan def li wacci llahi taala léegi nag moom li ëpp ci jamono ji man ngaa gis sax am ñu yore kurus waaye lañ cey def ba tey weesuwul rek rëbbu àddina wut àddina rek lañ cey def waaye jëm yàlla taxul ñu di ko def ak donte ko sax tur yàlla wu set la itam yéene ji ca la mbir may dam moo ndax dañ naan ne lii boo ko dee def kat bu yàggee da ngay am alal tax ñu di ko def wala bu yàggee da ngay am mbooloo tax ñu di ko def nga xam ne am na yuñ ci diggee yooyu yuñ ci diggee nag léegi moo leen ci orienté kon yéene loola lañ cey doxe kon doxewuñ ci ngir jëmmi yàlla su boobaa tam ñu am ci xel mu leer ak xol bu set ak roogu dund dafay jafe moo nit mën naa nekk ci wutur ay ati at te du tee nga gis jikko yu ñaaw yu fees dell ci moom te du mën a dañ waaw ndax yéene ji moo yàq jëf ji su boobaa daf caa jibluwut li wacc ci llahi taala te lii ngir mu mën a leeral sam xel mën a fóot sa xol mën a dundal suru faaw jëmmi yàlla day tax saa bu jëmmi yàlla taxul laneen la tax rek loolee ngay jaamu fi ne nit ñi loolu dañ ci dul yow saa boo defee dara ngir dara joojee ngay jaam waaw non suñ ne laa lii boo ko defee loo am solo loo xam ne daf lay indil alal joo xam ne doo ci sonn doo ko liggéey nga nekk ca di dawal sa xel ca loola jëmmi alal ngay jaam waaye jaamu woo sa borom doon tekk yaa ngi tudd ay baatam suñ la ci diggoon ay karaama sax wala ay kawteef nga di ko defit ba tey karaama ga ngay jaam waaye jaamu woo sa borom yéene lu am solo la mbir yu bari ci yéene lay jube ci yéene lay dammoo te foofee ñu bari duñ ko bàyyi xel werd ni ma ko waxee woon rek kon jëf ju baax lay doon nga saxal ko mën naa nekk ay rakaan yooyu julli mën naa nekk alquran yooyu jàng mën naa nekk turu yàlla wooy werd wala qalilan ak donte lu néew la sax nga def ko rek gis nga li yekkoon ngir mu nekk fii gadan ci ëllëg yowmal qiyaam man faatan di njariñ yowmal jawaa ci bisum njàqare la war na kada ak tiis wa ngir ëllëg yowmal xiyaam mu amal la njëriñ ci bis boobee nga xam ne njàqare dana fa bari lool aw tiis dana fa bari lool su borom subhanahu wa taala fegal la mboolem la fa nekk waxris na nga xër xalal ixlaas ci sellal na nga xër ci di sellal lu am solo la mooy looy def rek yàlla tax te loolu mooy yéene ju sell te loolu mag ñi fonkoon nañ ko lool wal ixfa ak di nëbb say jëf loo man yéen jëf itam nga bañ di ko fisal lool di ko nëbb anil wara walis mbindee fi kon de tum ndax def na tagg la dal jësaay fa pay ga kon nee na su pay ga diggee dana duun dana am njariñ ndax li ëpp ci jëf yi nga xam ne day fis nit ñi di ci teg seen bët rek yi moom du mën a bari moom la wax ne fa julluma baana lahum minhu fala yaksuru nafaahu hadan isijtala fa julluma baana li ëpp ci li nga xam ne dafa feeñ lahum ñeen nit ñi minhu ci jëf yooyu tukkee ci jëf yu baax yi fala yaksuru du mën a bari nafaahu njariñam hadan ëllëg yowmal xiyaam is ba nga xam ne isijtala def na ko niir des na ko wuñ ndax su fekkul muy nit ku dëgër ku dëgër ci def ngir yàlla rek ngis tal la ko caamana dab te soobaa jëf ji yàqu mu jàll ne tanbihun wa tatimmatun axrajtuha min alzahabi wa xayrihi wax na dëgg tanbihaatun ne lii ay yeete la wa tatimmatun te nekk yum jibloo mottilee bunt bi mu ne axrajtuha maa ngi ko génnee nag min alzahabi ci zahabu ibris wa xayrihi ak sax yeneen téere yu dul yooyu kon sëriñ bi daf fii indi yoo xam ne nag ay waxe boppama moo tax ma tàmbalee ko ci xultu mu ne qultu laqad garra la aynu nnaasa washtagalu bima yajurru ba'sa
واشتغلوا بعلم ما لا ينفع في الخبر والحسر وما لا يدفع عنهم عذاب ربهم يوم الجوى وانهمكوا في الغفلات والهوى waxna deug mu ne qultu waxna man serigne bi ne laqad gharra giñna ne worna allah ayn ku ñu rebb ki mi iblis annas nit ñi washtaghalo bañi soxlawo bima ci lo xamne yi jur day ñoddi albasa aw ay ñene seytaane day wor na nit ñi bañu daw ñoom ñëpp jëm ci soxlawo loo xam ne musiba rek la leen di joon loolu kenn ku ne gis na ko léegi lu tax mu ne washtaghalo ña nga soxlawoo bi ilmi ma ci sàkkoo xam loo xam ne laa yan fan du jëriñ fil xabri ci bàmmeel wala xasri ak ci bis ba yàlla pang jaam ñëpp di leen dajale wama ak loo xam ne sax laa ya dafa du mën a jëñ xanhum walis leen xasaaba rabbihim bëggalum seen borom yowmal jawaa ci bisum njàqare la xanaa wan xama ko ñu nuur rek fil xafalaati ci càggante yi wala hawa ak bànneex